ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. mel ni ginnaaw bu Fathu Makka jàllee xaswa bi ci sisab mooy xaswatu Xunayn ak xareb Xunayn ndax Fathu Makka bi leen yonent bi bettee ñoom waa Makka ak doole jot xool nañu ba gis nañ xamuñu fa ñu koy jaar dara sësu fa lu weesu ñu nangoo womatu dugg ci biir diine Islam nga xam noonu la toog ci biir Makka ñu ñëw jaayante ak moom ñoom ñëpp daal di koy nangul la mu doon woote waaye nag am na ci lenn ci giiri arab yi ñoo xam ne loolu seenu rëy daal mayu leen ñuy wàccee noonu rek ña ci jiitu mooy giirug Hawazin ak Saqif ñoo jiitu yeneen giir topp si leen giirug Nasr ak Jashm ak Saad ibn Bakar ak ñu bokk ci Bani Hilal ñëpp ñu ñëw fekk si ñaari giir yooyu muy Hawazin ak Saqif ñu daje ci kër ku ñuy wax Malik ibn Awf waxtaan ni daal buñ joxee suñu bopp ni nañ jóg guerre moom ndax mënuluñ dara yaakaar nañu daal léegi war nañoo mën a guerre ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ demee ba doogu ci loolu ki nga xam ne mooy njiit li te mooy Malik ibn Awf xalaat bi mu am mooy da leen a digal ni bu fi kenn bàyyi dara ne ñëpp jël seeni njaboot jël seeni jigéen ak seeni doom ak seeni alal indaale ko ci def noonu ñu daje fu ñuy wax Awtaas nag aw xur la bu nekk ci peggu Xunayn agul Xunayn diggante ba Makka mat na fukki kilomètre ak nangam jege na ñaar fukki kilomètre agu ci peggu Arafat foofu la Awtaas nekk fa lañ dajaloo biñ demee ba Awtaas am na mel mag mu ci nekkoon ku ñuy wax Duraydin ibnu Simma kooku xam mbiri guerre la am expérience ay mel ne dafa gumba woon daal di wax ne xuru ngeen nekk ni ñu ne ko ñu ngi ci xuru Awtaas mu ne waaw waaye damaa dégg lu mel ne xale yi jooy ak bileem yi bëmb ak mbaam yi naax xar yi mem ñu ne ko waaw Malik dafa wax ni ñëpp indaale seeni njaboot ak seeni alal mu daal di wolu Malik ne ko loo jublu ci li nga def mu ne ko li ma jublu mooy nit ñi ku ne rek défendre sa alal ak sa njaboot moo tax man leen bu fi kenn bàyyi dara dafay bëgg ñu xeex ak jom ngir défendre loolu yi topp ci seen gannaaw mu ne ko waaye yow xam nga ne nit ki war a daw loolu mën ko gàllankoor kañ xas ba di ko dàq jur gaag alal ja day daw bàyyi ko waaye ñooñu mënuñu ko te daw ni ko tey nga war a bàyyi jur gi ak njaboot gi ca kër ga te ñëw xeex si bu yàlla dogalee nga gañe ñu fekk si la buñ la gañee sa waa kër mucc boo demee fekk leen fa mu ne déet loolu du ko def daal ni ko dangaa màggat sam xel màggat li nga wax du ma ko def bi mu waxee mbooloo mi ba mbooloo mi nar a ànd ak moom Malik ni leen bu ngeen ma topp de danaa fab sama jaasi ji dësandiku si ba mu sart sama digg ginnaaw mooy danaa xaru dar léegi nag pexe amul ñu ne ko kon topp nañ la ci li wax léegi nag mag moom mi joxe woon xare boobu mooy Durayd ibn Simma daal di man de kon xare bi xare la bopp fekkiwuma ko wóosiwuma ko noonu Malik yabaloon mbooloo mu doon dem di ko seetali mbiri jullit yi ba xam fuñ toll fu seen wàccaay toll ba ñëwee di lox di pat-pati mu ne lu mu doon ñoo gis ay nit ñu weex tàll war ci kaw fas yu weex bañ leen gisee lanu lii nu dal mënatuñu téye suñu bopp fekk yonent bi yabal ku ñuy wax Abu Hadrat al Aslami ni ko da ngay dem dugg ci seen biir ci biir giirug Saqif ak Hawazin xool leen ba xam ci luñ nekk ñëw andil ma seeni xibaar ba koo ko demee yonent bi bisub gaaw di juróom benn fan ci weeru Sawaal jóge Màkka ànd ak lu mat fukki junni ak ñaar fukki junni yi ñoo àndoon ak moom jóge Madina di fatxu si Màkka ñaari junni yi mooy mbooloo mi jébbaloo biir Màkka jaayanteeg moom fukki junni ñaar nga xam naa nit ñoo xam daanaka dañu doon door dugg ci islam xamaguñ ci sax dara dama
yonent bi abbu Safwaan ibnu Umayya mu abbu ko lu mat téeméeri mbubbi koom Makka mu bàyyi fa ku ñu wax Xattaab ibnu Usayd ni ko mu wutu ko ca ngoon nga rek am benn waay bu ñëw ne man de yërndu naa ci xur wi waaye seen naa fa waa Hawaasin niru Hawaasin gépp ñu ànd ak seeni jigéen ak seeni doom ak seeni gileem ak xar yaak bëj maam bàyyiwuñ dara seen àll yëpp nga ñu ngi ci wetu Xunayn bi mu waxee loolu yonent bi mooñ daal ni ko loolu de xéewal la gu yàlla nar a defal jullit yi ëllëg incha allah muy loolu ñu indaale ci alal xéewal gu yàlla nar a xéewal jullit yi képp lay rek noonu bañ xëyee ñu jaar ci yoon wi jëm Xunayn jëm ci barab boobe wax nañ romb nañu ci yoon wi ak déem gu naat ni boo xam ne arab yi dañ fi daan aj seeni ngànnaay ak di fa rendi waa arma bi ñu yonente bi ñu bëgg nga defal nu zaatu anwaat lañ ko daan wax comme ni ko yéefar yi amee dañu bëgg nga defal ko noonu ñu am garab goo xam ne dañ koy tuddee zaatu anwaat yonente bi ne allahu akbar yéen de wax ngeen lu mel ne la nit Muusaa ya waxoon mooy ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun qaala innakum qawmun tajhaluun daane lii de mooy sunna si ña leen jiitu woon da ngeen leen topp ba mu duggee ci paxum bëtt sax ngeen dugg fa waaye wan leen ni leen fekk ñu kere ay xiram di ko jàmm ngeen naan defal leen lu mel noonu daal dool gi ñu door dugg ci islam moo leen ci yow waaye du xalaatu diin noonu bi ñuy demit mbooloo mi bari na am ñu wax ci nit ñi ne tey de kenn mën noo nat ma waaye loolu it ba tey neexul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëggul nit ki gëm benn sukkandiku waaye bu dul yàlla noonu la armo islam bi demee ba àgg Xunaynin ña ngi fa àgg guddi àllarba di fukki fan ci weeru Shawwal waaye ba ñuy àgg it fekkoon na Malik ibnu Awf jiitu leen fa ba programme ab armoom dugal leen ci biir xur bi tasaare leen ci yoon yi ak jaarukaay yi jullit yi jaar pour dugg si ak xur yi ak làqutukaay yi ni leen léegi da ngeen di taxaw saa bu ñu dugg see rek na ngeen leen fettandoo ak doole fett yi dal ci seen kaw doole bu ngeen fettee ba fett yi takkarnaas si ngeen fab jas yi dal ci seen kaw doole maanaam na ngeen leen bett ñu waajal loolu jullit yi ci fajar gi bu dégg àllarba ci fajar yonent bi programme arme bi ni aca bismillah ñu jàll bi ñuy dugg ci biir xur bi mu mel ni fett yi mel ni ab taw ci seen kaw ginnaaw bi ñu songandoo leen ak doole ak jeesi loolu nag ak dal ak mu gënam te ñu daal di wëlbati ko daw kenn mu gisul sama comme mi ngi door dugg ci diine léegi kéebul dëgëragul mu daal ni daw gi ma gis de Bahrul Ahmar moo leen di fekk te meeru si lañuy fegoo ji am kenn ku yooxu ci njabar gi yàqu na tey fekk ne ba tey mooy mbooloo mi nga xam ne jaayante nañu ak yonent bi ci kaw doole nii waaye nag islam duggagul ci seen ñu jor gi ci kaw ñëw leen nit ñi ñëw leen fii ana rasulullah ana Muhammad ibn Abdillah di woote waaye ñu néew ëpp desoon ci muhaajiroon yi ak ñenn ci waa kër ñoo des fa moom waaye mbooloo jullit mépp duñu fàq daw foofu yonent bi feeñal fi ak njàmbaare lool ndax dafa dal di war ci ak baxlaam di avancé jëm ci yéefar yi di wax ne ana nabiyu la kazib ana ibnu Abdil Muttalib waaye Abu Sufyaan ibnu Xaaris mi ngi jàppoon ci laabi gileem gi Abbaas it jàpp ci dëggalu gileem gi ñuy fekk gileem gi bañ mu gaaw a àgg ci yéefar yi ngir ragal tiit ci jëm yonent bañ ñu dara lu ñaaw di ak ci kaw noonu yonent bi wàcc daal di ñaan yàlla ne allahumma anzil nasrak yàlla na nga wàccee seen dimbal daal di digal Abbas mu woote ci kaw Abbas ku xumboon kàddu la ba mu wootee mbooloo mi di ñëw di wuy si ba lu ma téeméeri ne daje fi ñu tàmbali ak yaakaarloo ak man ñu tàmbali waate xeex nee na ma war bati woote bi jëmee ko ci lansaar yi daal di woote ca kaw noonu la mbooloo julli di dabante di fekkante ba mbooloo daje fi ñu xeex bu tar bi mu taree yonent bi daal ne léegi de xeex bi tar na daal di jël nga bopp suuf bi mu jëlee nga bopp suuf daal di leen koy sànni wax la mu waxoon ci xareb Badar saahatil wujuuhu mel ni nga boobu bi mu ko sànnee
ku ne ci ñoom rek am na ci fepp suuf yu dugg ci sa bët diir bu gàtt lañ am ñu gàññe leen nga ñaay fi mett ñu daal di daw ñu dàq leen giirug Saqiif képp rey nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk mboolem lañ dajale woon ci ay alal ak ngànnaay ak jigéen ak jur lépp julli di dajale màng gañaay loolu yi ñu leen jëkk gañe bañ dawoon ak dellu si giñ del siwaat ba gañewaat ci biir xare bi moom la alxuraan naan tudd ni wa yawma Hunaynin izaa a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daaqat alaykum al-ardu bimaa rahabat summa wallaytum mudbiriin summa anzala Allahu sakiinatahu ala rasuulihi wa ala al-mu'miniin wa anzala junuudan lam tarawhaa wa hazzaba allaziina kafaruu wa dhaalika jazaa'u al-kaafiriin. noonu la aaya boobu di wax ne bisub Hunaynin seen bariwaay daf leen yéemoon waaye bariwaay bi amul leen benn njëriñ ndax da ngeen a wëlbati ko daw yàlla wàcce ak dalam ci ab yonentam andil leen ay soldaar yoo xam ne ñu fi leen ñu dàq yéefar yi te loolu mooy payu yéefar yi. noonu bi noonu dawee am ci ñuy kuréel bu jëm Taif ñenn ñi dem fa ñuy wax Naxla ñenn ñi dem fa ñuy wax Awtaas yonente bi yable Awtaas yebal fa mbooloo ñu dàq leen ka jiite woon mbooloo moom mooy Abu Amir al-Ash'ari leen dàqee ba dab leen ab xeex jox seen diggante ñoom yéefar yi di bu gàtt ñu gañe leen yéefar yi daw waaye nag ci xare boobu ci lañ rey Abu Amir al-Ash'ari moom yonente bi jiite la seen diggante soosu ñenn ñi dem Naxla it am mbooloo mu leen dàq ba foofa lañ reyee Duraydin ibnu Silma màggat moom nga xam ne moo dese woon expérience guerre di yoo xam ne ba tey foofu lañ ko reyee ci mbooloo ma jëmoon Naxla waaye nag li ëpp ci mbooloo yi dañoo jëmoon Taif foofu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa demal boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ñu dajale woon mépp màng mi dañ dajale woon ci ay màng bu dee ci ay nit rek juróom benn junni nit ci diggante ay xale ak ci giléem yi 20 junni ak ñeent ci ay giléem bu dee gàtt yi diggante xar ak béy 40 junni dajal nañ ko ci bu dee ci xaalis espèce ni 4 junni ogiya ci xaalis dajal nañ ko ci yonent bi digle nañ ko dajale téye ko ci fa ñuy wax al Ji'irraaniya dénk ko ku ñuy wax Mas'ud ibnu Amr al-Ghifari yi ginnaaw bu mu jógee ci xarib Taif la ko door a séddale wax ne ni ñu jàppatoon am na jigéen du ñuy wax Shima bintul Haris as-Saadiya moo doon mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nampale waaye bi mu ñëwee bi ñu ko indi ci yonent bi mu xamal yonent bi boppam yonent bi xam ko ci ay mante daal di koy lal taay mu toog ci mu teral ko daal di koy jéggale ñu delloo ko kër ndax bokk ko bu dox seen diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasootu Taif moom dafa mel ne aw daggeet la ci xasootu Hunayn ndax mbooloo mi ëpp ca giiru Hawaasin ak Saqiif dañu dawoon jëm foofu moo tax yonent bi doogu ci demal fa boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ci Ji'irraaniya ci weeru Sawaal ci mel na at mi la daal di jóg jëm foofa Taif ba mu demee daal di koy encercler fekk ñu dugg ci biir sange wu métti yonent bi encercler wër googu mu ko wër nag gaw gi dem na ba mat 10 fan ak juróom am na ñu ne 2 fan am ñu ne sax am na fa lu mat 40 fan gaw leen léegi ñoom ñu nekk ci kaw di sànni seen fet fet yu métti fet nañ ko jullit yi ba gaañ leen ba rey nañ ci lu mat 10 nit ak ñaar ci jullit waaye sànni si te tic kenn mënut a fexe ba bët ko biñ demee dem ba mënuñ ko bët yonent bi diisoo ak ñu wax Nawfal ibnu Muawiya Dayli ni ko du ci pexe mu ne ko ñi ma gis tey kundu gu nekk ci biirum pax lañ boo fi saxee dañ ko jàpp waaye boo demee du wàññi dara yonent bi daal doogu ci ne kon nañ leen bàyyi sa def dañu moom noonu lañ leen bàyyee yonent bi daal di wax Omar ibnu Xataab ni ko waxal nit ñi ni leen ëllëg dañuy ñibbi Omar wax ci kaw ne yonent bi nee na ëllëg dañuy ñibbi am ñu ne ñibbi di leen bàyyi nii yonent bi daal ni Omar nee leen ëllëg ñu xëy ci xeex bi ñu xëy ci xeex bi waaye biñ xëyee toogaat encercler ba noppi ñee fetti métti na gaañ-gaañ yu métti
dal leen ci yonent bi ñëwaat Omar ne leen ëllëg dañuy ñibbi ba Omar déclaré ni ëllëg dañuy ñibbi ñëpp tàmbali tak seen bagage yonent bi rek ngir loolu waaye nee na bi ñu laxasee ba noppi nag yonent bi nee leen aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduuna ñun ñëpp ñuy wax loolu ñu ne ko yonent bi ñaanalal yàlla Saqiif nga bëgg mu ñaan yàlla mu alag leen waaye mu ñaan ne allahumma ihdi Saqiifan wa aati bihim yàlla na nga leen gindi te andi leen ñaan boobu la leen ñaanal léegi nag bi mu demee ba fa ñuy wax Ji'irraaniya mu am fa fukki fan ak nangam di séddale màngit nañ màngoon wax nañu sax xaar na ab diir ne ngir doon séentu ni giirug Hawaasin danañ ñëw tuub si te buñ tuub see ñu mën leen a jox seeni alal ak seeni njaboot waaye biñ dikkut nag mu tàmbali séddale bi muy séddale mi ngi jëkkee ñi nga xam ne dañoo dugg ci islam waaye xamaguñ dëgg islam maanaam ngir politique gu xëcc ci seeni xol convaincre leen pour ñu gëm islam ñooñu dañ leen ciy sédd ci yu rëy rëy ndax Abu Sufyaan jox na ko ci xaalis ñeent fukki ugiya jox ko téeméeri gileem ba ko joxee téeméeri gileem mu ne ko sama doom Yasid yonent bi jox lu toll noonu Yasid jox na ko téeméeri gileem ak ñeent fukki ugiya mu ne ko sama doom Muawiya mu jox Muawiya lu toll noonu mu jox Safwaan ibnu Umayya téeméeri gileem joxaat ko yeneen téeméer nga xam ñetti téeméeri gileem jox na ko Xaaris ibnu Kalda mu jox ko téeméeri gileem naka noonu yeneen nit ci niti Xuraysh mu jox leen téeméer par téeméer ñi mu jox leen juróom fukk par juróom fukk ñi mu jox leen ñeent fukk ba dañoo mujj naan Muhammad ni muy joxee ragalut ak ñàkk nee na ragalatul ak ñàkk léegi kaw yi comme dañu door dugg ci islam alal noonu la leen di ñore ñu bari tànc yonent bi tànc ba mu denc ci ak garab ba làmbaay bi mu làmbaay woon sax dafa mujj rot mun leen jox leen ma sama làmbaay giñ naa ci yàlla mu yor sama bakkan nii lu toll ni garab yi tixaama su ma ko yoroon ci ak jurit dinaa leen ko séddale te du ngeen ma fekk ma doonum nay mbaa ma def ragal mbaa ma def fenkat yëpp lu ma ci dara daal di dem ba ci peggu gileem ak gileemam mu nocc ci benn kawar ni leen li ngeen am ci ay xéewal soxlawuma ci lu toll nii lu dul xumus bi ci màng mi ngeen màng soxlawuma ko te xumus boobu yëpp ci yéen laa koy delloo ginnaaw ba mu joxee ñi nga xam ne nag ñooy ñi doon door a dugg mu jiital leen la wax Zayd ibnu Saabit mu dajale la ca des te dajale nit ñi mu di leen ko séddale léegi benn mu jox la ñeenti gileem wala mu jox la ñeent fukki gàtt ñeenti gileem mbaa ñeent fukki gàtt am na ko doon séddale ku ci doon ab faaris nga xam da ngaa war mu jox la fukki gileem ak ñaar wala mu jox la téeméeri xar ak ñaar noonu doxalee mag léegi nag loolu politique bu xereñ la doxe waaye ñu bari mënuñ ko woon a dégg nag ci njëlbeen ba am na sax ñu ci ñaxtu di wax ne am na sax naafeq bu ñëw ni haadihi qismatun maa urida biha wajhullah am na koo xam ne ab naafeq la dégg ni lii ab séddale la boo xam ne jubluwuñ ci jëm yàlla di wane ne daal yonent bi daa am ñu faral léegi waaye li ñu def tëggu ko ci yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba séddati jéegi jóg nii ni wa man yattaqillaha in asaytuhu ana suma mooyee yàlla kan moo koy ragal ndax wan leen rek ni lii mu def lépp ci kaw ndigalu yàlla ko teg lu leer la lu wér la waaye dañ ko dul mën a dégg ba am na ci lansaar yi ñoo xam sax duñu naafeq duñu dara waaye nag naqari na leen bañ xaw a mere yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi seen kilifa di Sa'd ibn Mu'az Sa'd ibn Ubaada mooy kilifa ak Xasraj moo ñëw ci yonent bi wax ko ko ñi de am ñu jaaxle ndax dañoo gis li nga séddale lépp ci biir Quraysh nga ko joxe ak giiri arab yi te lansaar yi amuñu ci dara ba am na ci ñoom ko wax ni Muhammad nag da tey yonente bi da tey nag daje naag waa këram gëm nañ sax ne ab yonente waaye teew da am nañ ciy jaaxle ci seen xol yonente bi ne Saad yow ana foo ci nekk yow ñu ko wax dëgg yàlla kenn laaj ñoom nag mu ne ko boo demee nga dajaleel ma leen mu dem dajale lansaar yi ci benn ngédd léegi am na ci benn muhaajir yi fa dugg mu bàyyi leen am ñoo xam ne ba ñëwee da leen tey leen nii la yonente bi sax biñ demee bañ daje yonente bi ñëw wax ak ñoom leen yéen de dafa am wax ju ma dégg ci yéen ak jàpp gu ngeen ma jàppal ci seen xel
lu ngeen ma jàppale ci seen xel waaye ndax fekkuma leen woon ngeen réer yàlla gindi leen ndax fekkuma leen woon ngeen ñàkk yàlla woomalal leen ndax fekkuma leen woon ngeen di ay noonu yàlla boole seen xol ñu ne ko ah kay yow yonent bi yàlla day moo nu defal xéewal defal ñu ngëneel mun leen nag téyil maa tontu ñu ne ko yow yonent bi yàlla bi ana lu ñu lay tontu mun leen bu leen neexoon ngeen tontu te da ngeen wax dëgg bu leen neexoon ngeen ni bi ngay ñëw dañu laa weddi ñu dëggal bi ngay ñëw dañu laa seetaan ñu jàppale bi ngay ñëw dañu laa dàq ñu fat la bi ngay ñëw dangaa ñàkkoon ñu dimbale la léegi bu leen neexoon ngeen tontu ma lii te da ngeen wax dëgg waaye ni leen ndax da ngeen di mer ci poñaxtiitum adduna moo xam ne dama koy nammee xoli ay nit ngir bëgg ñu dugg ci islam yéen ma bàyyee leen seen islam ndax loolu da leen di naqari ndax bëggu leen nit ñi yóbbu xar yi ak gileem yi te yéen ngeen yóbbu yonent bi yàlla ci seen wax la yéen ngeen yóbbu man ci sama jëm bopp ni leen giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni dogon ko nag gàddaay gi kenn ci yéen lay doon te it nit ñëpp buñ sóoboon ci aw xur lansaar yi sóobu ci aw xur wala lansaar yi sóobu lay sóobu daan yàlla yal na nga yërëm lansaar yi yal na nga yërëm seeni doom yal na nga yërëm seen doomi doom dañu daal di jooy bañ jooyee ni ko lay yaa nu gën a lépp nangu nañ laa defub cër te beneen cër bu nañu bàyyi ko kooku boobu lañu waxee ba tasaaro waaye bi loolu jeexee Hawazin ngir googu yi nga xam ne yonte mi ngi doon bàyyi xel ne xëy na dañ jëblu si daal di yónnee ab délégation fukki nit ak ñeent ñu ñëw di jëblu si dañuy joxe seen bopp Zuhayr ibnu Sird moo leen jiitoon ba ñëwee jëblu ne ko biiru Hawazin ñoo ñëw di jëblu si ñoo leen fi représenté daal ni ko waaye ñi nga jàpp nag sunuy ndey a ngi ci ak sunuy mbokk ak sunuy bàjjan ak sunuy ndey yu ndaw te loolu gàcce lay doon ci noonu yante bi ni man di ñi ma àndal ñu ngi nii wax ji ma gënal ci wax nag mooy wax ji ci gën a dëggu léegi seeni alal ak seeni njaboot lu leen ci gënal maanaam benn ñu delloo leen alal ji mbaa ñu delloo leen njaboot gi muy jigéen ñi xale yi lu leen ci gënal ñun ko ñun njaboot gi sunuy doom ak sunuy soxna duñ leen yemale ak dara yante bi leen kon su ma julee tisbaar noppi fekk leen ma fii sàkku li ngeen sàkku ba mu julee tisbaar ñu fekk ko fa bañ waxee ba noppi yonente bi daal ne man de li ma ci am ci seenu njaboot maag Bani Abdul Muttalib jox naa leen ko dinaa leen laajal nit ñi rek ba xam lu ñuy def léegi muhaajiroon yi ak lansaar daal ñu itam li ñu am jox nañu ko yonente bi kon ba tey gi ñu ko jox yonente bi daal leen koy jox léegi Aqra ibnu Xaabis moom ne man de maag Banu Tamim ñun déedéet ñun joxe wuñ suñu wàll Uyayna ibnu Xism daal di wax ne ma itam maag Banu Fasaara joxe wuñ suñu wàll Xabbaas ibnu Mardaas daal di wax ne maag Banu Salim ñu itam joxe wuñ suñu wàll Banu Salim daal ni ñun de li ñu am jox nañ ko yonent bi Xabbaas ni leen kon yéen da ngeen maa manquil yonent bi ni leen ñii dañoo ñëw jébbalu si séddale bi yeexe naa ko lool ngir jàppoon ne dinañ ñëw doon leen bàyyi xel léegi tànnloo naa leen seeni alal ak seenu njaboot lu leen ci gënal ñu ni seenu njaboot leen gën dama bëgg ku ci am dara boo ko mënee jox ngir yàlla baax boo ko mënut it kenn du xëccoo yow sëb cër waaye ku ko ci mënut it na nga xam ne di mënoo ko te jox leen ko luñ njëkk a amaat ci am màng cër bu ci ne dinaa la ko fay juróom benn cër mun leen benn ci ñaar yooyu boo joxe ngir yàlla baax na ku nangu wut a joxe léegi sëb cër yaa ko moom waaye li ñuy bëgg nga joxe ko bu ko defee luñ njëkk a amaat benn cër bu ne dinaa la ko fay juróom benn ñu ne ko noo ngi ci loxol yàlla ak yonente bi waaw dañu ko ñi ngi ci loxol yonente bi yonente bi ni leen ba léegi lii ngeen wax ni xamewuma ci ki nangu ci yéen ak ki nanguwut dem leen ngeen waxtaan ak seen mag ñi ñëw leer na ma di ngeen jàpp bañ waxtaanee nag mu mel ni dañoo dëppoo ci daal nañ delloo liñ ci jigéen ñi ak xale yi daal mën nañ leen delloo rek jox ko yonente ñëpp ñu joxe lañ yoroon ba mu des ku ñuy wax Uyayna ibnu Hisn moom yoroon na ci genn màggat gi jigéen nangu ko delloo téye na ko ab diir door koo delloo si yonente bi daal leen di woddu ñëpp daal leen di bàyyi ñu dem boobu loolu jàlle nag ginnaaw bu mu séddalee màngam ba noppi ci Ji'rana la daal di armal daal di umra daal di dellu Madina teg ca Makka ka ñuy wax Xattaab ibnu Usayd Madina nag ba mu fay dellu
juróom benn fan moo des ci weeru zil qaada ci atum juróom-ñett ci gàddaay. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi